dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo seen bi tey nag ñu indi leen Bamba Dieng mu yëkkati ay kàddu yu doy waar ci équipe nationale bi daan nañu indi ay leeral yoo am solo lool kon nag duñ def lu dul bàyyi leen ngeen seetaan ko ba mu jeex te aimé vidéo yi partagé ko abonné jaa ngeen jëf ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko. léegi nag dama leen koy ñaan du caagin mer wala leneen ak leen dama sonn ndax dama yaakaar ne ñun ñëpp benn lañ comme ni la demee nag dama leen tey ñëw pour ñaanal équipe bi raxasu ci grâce à Allah ngeen baal ma bonne continuation su ma sañoon tey jii ni suñu équipe jël coupe yëpp loolu laa ko amoon yéene loolu laa amoon pas-pas pour def ko mais dëggantaan su ma bëggee tamit tey jii nii te Allah dogalu ko parce que lu mu mën yëpp def naa ko match bi laa dese woon ak ñeen pour tey jii nii confirmer leen ni xam-xam am na du lenn mais dama leen di wan ni tey jii nii du man may dogal man damay ñaanal naa nag équipe bi fédération bi ñëpp ñu gën a taxaw góorgóorlu même ñëpp di sant Allah azza wa jalla bu baax di leen xamal nu mu daan demee rek duma si dara lépp Allah azza wa jalla la parce que kuy ñaan du tiitaru te damay ñaan mooy suma profession mooy suma métier Allah si loolu la ma teg dama jàppoon ni nag tey jii nii nga nekk si dëkk ñu soxla dara donte dëkkoo fa sax am nga si par responsabilité man foofu la foogoon mais dinañ si ñëw maa ngi sant Allah bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo sant ko alhamdulillahi rabbil alamin képp ku may seetaan alhamdulillahi rabbil alamin parce que tey kaddu Allah taxaw na seetaane amul ndam ndax man lépp sama borom la sans moom duma dem sans moom tey ji liif du ne suma bopp kon maa ngi leen di ñaan ñu àndandoo ñun ñëpp sant ko di leen wax nag kontaan naa comme ni ngeen kontaanee di leen wax ni tey jii nii maa ngi baalu ax ñëpp képp koo xam ni dégg nga lu la naxari ngir Bamba mi ngi lay baalu ax ci kaw loolu di leen wax nag ni dama am suma yéene rek bëgg suma réew ci kaw bëgg suma réew boobu Allah may ma xam-xam ma toog di gis ni équipe bi fu ñu toll suñu amee ñaan amul lu ñu mun taan xañ na nag dëggantaan ni ma waxee baaxul mais nul n'est parfait dama gëm ni tey ji nii ku si nekk sa métier bu bënnee si yow te doo ñaari xel foofu laa ko teg ma jóg premier match ne leen man de ku ma si jekku grâce à Allah dinaa fexe 3 bi dugg dinaa la dóor 3-0 ma xool calculer na ñoom it dañuy ñaan man damay ñaan kon li may mën mooy assurer samay 3 ne leen dinaa fexe dugal 3 ku ma si jekku Allah dogal mu metti trop parce que sama xol moo may tooñ dama yaakaaroon ni affaire bi tey jii nii il faut que tey ñëpp bokk si secret yi ma yor mooy jël ku ma woo ma jëkkati jox la ne la jàppal si lii dernier moment si biir match laay soog a xam ni tey jii nii loolu yëpp contre man la mais ma doyloo Allah ñu saaga mu wax ma lu leen neex comprendre mu doon match boo xam ni contre Congo bu doonoon maa ak ñoom rek match bi jeex bu yàgg Yàlla dafa dogal ci match boobu noonu ñëpp jógandoo may xeex ak ñaari pays dëkk bi ma ne ak beneen pays ma leen di xamal ni Allah mooy dogal mais loolu leçon la si yéen ni doonuma seen morom ndamuma wala leneen ak leneen man su ma leen jekkoo damay dóor grâce à Allah
ngeen jekkuma tee nii la man may xeex ak ñaari pays Sénégal bu ma dëkk ak beneen boo xam ni bokkuñu ma doyloo Allah na xam ni bëgg ngeen ma gàcceel nga def lu ma mëntee ba nii lu am grâce à Allah ma dégg su lu ne te pourtant responsable la nit laa koo xam ni tey am naa xam-xam mais comprendre leen woon loolu noonu léegi nag nit ku si nekk tey ji ni sa dignité mooy lépp kenn yoralu ma suma kër yéene laa doon doxee du kenn ci fédération bi boo xam ne mën na ne jox na 1 franc Bamba client yi may woo sax tey jouru match du ma si jël kenn te pourtant amal nañ ma njariñ mooy dem di jël sama alal du ma ne nit jox ma 100 francs tey Allah dogal ku nekk tey jóg yàkkamti Bamba mu am défaite dëgg la boo leen amee si man niil victoire la parce que bokkuñu Allah mooy may léegi nag dama leen koy ñaan du caagin mer wala leneen ak leen dama sonn ndax dama yaakaar ñun ñëpp benn lañ comme ni la demee nag dama leen tey ñëw pour ñaanal équipe bi raxasu ci grâce à Allah ngeen baal ma bonne continuation su ma sañoon tey jii ni suñu équipe jël coupe yëpp loolu laa ko amoon yéene loolu laa amoon pas-pas pour def ko mais dëggantaan su ma bëggee tamit tey jii nii te Allah dogalu ko parce que lu mu mën yëpp def naa ko match bi laa desewoon ak ñeen pour tey jii nii confirmer leen ni xam-xam am na du lenn mais dama leen di wan ni tey jii nii du man may dogal man damay ñaanal naa nag équipe bi fédération bi ñëpp ñu gën a taxaw góorgóorlu mais man Bamba fii laa mën a yem maa ngi ñaan Sénégal jàmm am fii yenn sëriñ yi ci des yëpp Allah may leen ndam ci li ngeen di wut du xeeb leen wala leneen mais yal na leen Allah dimbali suturaal leen yéen ñi ñu yóbbu ak ñi fi ñi bëgg équipe bi yëpp mais man de ma part responsable jégal leen ma tey jégal leen ma dootuma waxati si équipe bi ñaanal naa équipe bi lu mu si mën tey ci nii def naa ko fii laa mënoon yem jërë ngeen jëf li mu taxoon ma def live bi bu ma kenn nag tey ji nii sama droit la daal bugguma kenn dindi ma joxañ lu tax Bamba nii wala du ma ragal de du ma ragal mukk xam naa lu may def wóolu naa Allah mais benn mbir dafa am bu victoire amee tey ji nii déedéet kenn du wax mais bu defet amee Bamba la ñuy wax te tey ji ni may jël suma alal di def kenn dimbalewu ma sonn naa nag kooku nag mooy Bamba Diegui ngeen ràññee ko bu baax a baax mu bokk ci sëriñ yi nga xamante bi di mooy ñaanal équipe nationale bi te xaaru ci dara moom nag moo jëloon volontaire daal di wax que ni chaque match Sénégal match bu mu football rek dina am 3 bi loolu nag nekk li nga xamante bi nii moom moo ko ñaan di ko jàppale équipe bi di leen wax ngeen abonné te activer cloche de notification bi ndaxte benn vidéo bi ñu raw di aimer vidéo yi di ko partager bu baax a baax dina yombal liggéey bi jaa ngeen jëf rendez-vous à la prochaine vidéo